dalé nak jam ci sen chaîne biñona info tv ñu fassiyene dikak yeen ci xibar bi nga xamantene wala ci ay mbir yu xew ci bir commune bu biñona fofé nak jappelé ni nguru sénégal mom mo am décision andil wa biñona ay xétu auto yu yes yo xamantene dina tax dem bi ak dik bi gëna yomb ci askan wi auto yoyu nak mu ngi tollu ci juroom ñent té luñu yeb du wessu juroom ñetti nit té dinañu daw ci ay ñenti li ñu nek fofé ci bir commune bu biñona xibar bi nak préfet bu biñona moko joxé di Babacar Ndiaye commune biñona ak liko wër dañu yagg demandé ñu andil leen ay transport urbain yu moderne mu nek lu am solo ba tax ministère des transports andi won fi ay cabinet ñu def étude pour xol faisabilité lolu non yalla def na buñ ko xolé ñu gis né war nañ fi andi ay auto yo xamné ay taxi bokko lay doon ba nak yu moderne yu bes tax ñu prévoir ci département bi 9 yo xam dañuy daw ci ñenti ligne lu tax nak ñu amal bilé vidéo moy dañu gis ni naam auto yi ñewugu ñu ca biñona waye ciow li beure na lol tel auto yoyé ñom ñoo waral ciow li depuis ay wër ci ginaaw ci bir commune bu biñona ciow li nak mu ngi am ci digënté ñaari kangam yu nekk fofé ci bir commune bu biñona di Mamadou Lamine Keita nekk jaraaf bu biñona ak ki nga xamantene modi Aubin Sagna mom nga xamantene mom moy secrétaire général du ministère des transports et des infrastructures ciow li nak comme ni malen ko waxe lu yag la yag lol ndax ku nek ci ñom japp ni mom mo waral projet bi en tout ci biñona mom mo tax ba auto yi di ñew ci commune bu biñona waye nak ngir andi ay leral ci mbir mi jot nañu dem waxtaan ak ñom ñaar ñi Mamadou Lamine Keita mom di ñu xamal ni yag na di joko ak directeur général bu conseil exécutif des transports urbains des études ki nga xamantene modi docteur Tierno Birahim Aw moko jité mom Lamine Keita neena yag na di jëflanté ak mom ci mbiru bus yoyé mom Lamine Keita dañ koy téwlu dikkat ci bir salle bi dama wax ni génné lettre bo xamni le 12 juin 2017 ren ñetti at ci la ko bind yonné ko directeur général cetut mo génné lettre bi ci kanam préfet bi wax ni lolu mo déclencher lepp bima ko bindé mu tontuma mo néwa jotna sa lettre inshallah dinañu waxtaan ak sama service yépp pour xol li nga bëgg ci biñona ñu mën ko def nak yu Mamadou Lamine Keita rotal mom Aubin Sagna danaka deggu ko ak ñaari nopp ndax té mom mu ngi xamal ni li nga xamantene modi projet bilé nguru Sénégal moko taxawal depuis atum 2005 di ab jamono jo xamantene bo len sété mom Aubin Sagna nekuton secrétaire général bu ministère des transports et des infrastructures ndax mom ñu ngi koy nommé ci wéru mars ci atum 2013 ci poste bobé Mamadou Lamine Keita kazalika momit nekuton maire bu biñona ci date bobé ci atum 2005 ndax momit ñu ngi koy fal mu nek maire bu biñona ci atum 2009 programme bi yag na am depuis 2005 cetut ñu ngi joxé renouveler parc bi renouvellement du parc nak amna Dakar région de Dakar nous mot plus de 1600 véhicules après ñu tambali dans toutes les grandes régions du Sénégal man sam bop joxé na ñew na fé kay fi ñu joxé bus Saint-Louis Louga etc Ziguinchor ci bopom pour parler de la région naturelle de Casamance de la région de Ziguinchor joxé nañ fi ba ñaar yoon ay tata yi nga xamné ñu ngi jaw ci biir dekk Ziguinchor Aubin Sagna ba légui japp ni nekinom ci ministère des transports et des infrastructures lolo gëna yombal biñona ñu mëna jot ci auto yi même bu fekkenté né auto yi yek ségul tay ñu ñëw fi ci biñona fi wall nak ñu jox ci djégo parce que yalla def na ñu nek secrétaire général ministère des transports wa yalla def tamit ñu nek dekk fi biñona fexé ko fi biñona kon bok ñu def suñu carte lay carte ba nga xamné biñona tamit mëna am ci bus ci wénen wallu wi maire bu biñona mom di andi ay précision yu am solo ndax mu ñuy xamal ni amul nit ki nga xamanteni
amna prérogative liguey ci placeu maire bu ben commune manam lamine keta lum fi beug wax moy ken amul droit di def ab demande de projet pour ben commune fek maire bi andu ci batay mom di xamle ni kep ki nga xamanteni mu ngi feug deunam ne mom motax be projet bi am koke da fay tour leundum askan wi outil ay nit yu koy top ay nit yu koy tuddu sa suné lola lamine keta japp ken amul sañ sañ bindu service ne dama bëgg ngeen indi transport urbain kudul maireu dëkk bi Allahu Akbar yoon dafa am lu mu teural dafa am lu lu yoon may président de la république am lu mu may député am lu mu may ministre am lu mu may maire maireu dëkk nak moy wax li la bëgg sama dëkk suñu ñi koy def mom lañuy waxtana dama wax ni biñuy ñëw di def ci étude bi ay man lañ ko wax ay ma bolé len ak ay jeune donc lolu yëpp da fay woné ni kenen ku fi taxaw di bëgg fexé ba bokk ci ñi indi bus yi xéena bëgg nax wa biñona ak wax bëgg neex wa biñona rek way wa biñona defena tay ku duggal ci salle bi amna ño xamni wax sax jafé won na len ngir andi askan wi ñu gëm ci cadeau yi nga xamanteni mom la rotal wobin sañña di ñu netali ben histoire ñi am nañ xel xam nga tamay fekke ben wéranté nap kat ak jaay katu jeen nap kat gi ne mo ñëk gis jeen moko ñëk japp jaay katu jeen gi ne mo ñëk gis mo ñaap ñu ñëk japp jeen lo borom xelé mëna ñu atté dé loolu mo damay bay borom xelé rek ciowli deg ngeen ko yena ko gissal sen bop yena ko deggal sen nop ciowli bëri na torop ci auto yi nga xamantene ba tay yexé guñu ci biñona ay politiciens nak ñom ñoo nek di xëccu ku ne di xëcc ci borom ne mom mo tax ba bisu di ñew ci biñona di fateli ni bësu mercredi yemo ak anwéri fan tuéru septembre ci atum 2020 autorité yi manam Mamadou Lamine Keita di maire biñona ak Aubin Sagnan mi nga xamanteni moy secrétaire général du ministère des transports et des infrastructures ñom ñepp def ay mobilisation yu am solo ci biñona ñi di teug sabar di jambodon ñi di wër ci mbeddu biñona yi loolu yépp ku ne di fexé pour ay ñoñom gëm né mom mo andi projet bi li leer ba leer moy projet bi taxawna biñona dinañu am ay auto yi nak ci cadeau yi préfet bu biñona nguuru Sénégal mo koy joxé wayé amna li nga xamantene ñuul na ci sowmi moy manam auto yi kenn xamul batay yan xétu auto la en tout cas ñun mi di wax ak yeen gisaguñu forme auto yi ndaxte auto la yo xamantene da fay yeb juroom ñetti nit ñu naan ko ay minibus ay moyens de transport interurbain ñi nga xamantene nak ñom ñoy transporteur yi ci cadeau yi seni président di Ousseynou Karamba Goudiaby ñom nenañu gisunu sen bop ci mbir mi anduñu ci danaka Ousseynou Karamba Goudiaby pour mu gëna leer ci sen nop ak ci sen beut ñu téwlu ko yaga nañu gar Dakar tarap sax na mbirum transport kan duma wax li ma xamul ñom li ñu wax yépp xamna ko kon li tay ñu bu ko testé di ñona wana ko ci bi sal mu jaaxal ma lool auto bu yépp 14 xam nga 8 personnes ku xam situation bi ñena ak ñu ñu mu bindé sama yaakar dé man dé sowu ci pour ma len dëgg té ra gata sowu ci mais nak mbirum la bi nga xam ñëpp ko bokk mbirum man kessé ni ma gisé réaction gaay ak ni ma gisé gaay ñu ngi défé sen exposé bi ah nañ ci def mais man défé na sama position wana ko pour élégué nak né na pourtant bañ koy wax féké nako mais devant tout le monde dina le man li je ne suis pas pour mbokki li lañu len andilon ci li nga xamantene mom lañu len annoncer ci lu xew ci biir commune bu biñona ci digënté Mamadou Lamine Keita di maireu dëkk bi ak Aubin Sagnan nek secrétaire général bu ministère des infrastructures et des transports légui nak bu fekkantene jugement la bayal nañu len ko ñun amuñu ci lenn luñuy commentaire li moy suñu ligéy fexé ba ñaari parti ku nek wax lum xalat ci mbir mi jugement buy am yenaay juge yi yenaay setan yenaay deglu yenaay analyser ba ngeen xam
deug bi fan la feto ñu ngi len di jox dig dajé bu benen yoon wa salam.